أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba sant yàlla ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi yeesal sunu gëm ak sunu topp kii nga xam ne mooy Cheikhul Xadim Xaadimu Rasulullah. gannaaw ba nu sant yàlla dikk ci li nga xam ne mooy benn taalif boo xam ne dañ koy jàllale ki nga xam ne mooy Siteu Madiagne ngir delloo dikkal gi nga xam ne mooy si Madiagne ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Madiagne def ci liggéeyal Serigne Touba. kon nag dañuy ñëw rek ñun jokk ci loolu sant Serigne Touba bu baax a baax ci xéwal gi nga xam ne moom la ñu xéwale. taalif bi nag day taalif boo xam ne day wax ci njëriñu Madiagne lan lañ gën a saafoo ak képp koo xam ne bëgg ngaa gëstu ak bëgg ngaa xam yoonu Serigne Touba boo demee ci Madiagne fii ci am ay firnde yu leer. bisimilah. sant xéwal. alhamdulilah di doore di sant buur yàlla mi fenkal sunu jant di julli ci ndawam la mu tànnoon jox ko lëgëm mu di ñu war yoon fépp fu murit ne tey xerew lu leen te déglu ma ñëw xamalati leen xibaaru mbégte te lépp di njariñ tegu ci xel mu set sell te xereñ mu di liggéey bu yaatu jëm ci leeral da ko di taalibe deesu la mën a réeral gannaaw ci technologie la jamono ji di doxe moo tax ku baax kii jóg sàkku ji ay pexe umpilee ci lu dara ci yoon bi ak lu ko soxal ci xam-xamu internet ci la ñu koy doxal ala inna lillahi diinul xaalis moo tax sëriñ bi ubbil ñu Siteu Madiagne ñoo gëstukat bu soxla xam-xam moo ko lay jëf te sàkku ci am-am ñooñu fi tuuti li ñu làmboo ci njariñ ngir ngeen farluwaat xam ni moo ko xereñ lépp lu soxal sëriñ bi am na ko toppoon ñu ngi ci Madiagne te lépp jaar ci yoon maanaam naatali ak sabab bi ko waral sëriñ ak abi ñu ko ci ñaanal li sëriñ bi daan bind ngir xam ne diine ci firi ak leeral moo ànd ak yéen bind sëriñ bi ak ay jaar-jaaram ak xasida yu mu tàgg ngir ci tàgg jéeram kon yow ñu gëstu di sàkkoo benneeku sàkkoo nag Madiagne kon tey jii nga yokku xasida ak xasida doore ci alxuraan lépp ngi ci biir dalal ko taataan lépp jàngkat ak xeetu njàngin boo ko demee su yàggee rek nga miin kuréel ragal wala xeeti wolofal su la neexee yëral su yàggee nga mokkal waxtaanu sëriñ bi ak anam yoo daan tombe xam ko jafewul ci Madiagne la yomb taxawaayu Madiagne benn la fi te dootu fi ñaar dëgg sëriñ Abdou Aziz yow yi yaa ngi bay sawaar njabootu sëriñ bi ak mbooloo yi see xam ñoo la koy xibaar ba ñëpp a leen xam taalibe bu pastéefu di liggéeyal Bàmba faaw mu dégg bésu tawal ba mbooleem kulub taalibe war na laa njukkal ku yëg ak ku yëgul yaa ngi koy jëfal kon ñoo ngi ànd di la jaajëfal di ñaan yàlla na la sëriñ bi tawal mbaa bu ñëw Touba Milano wa salaatu wa salaam ala rasulillah jërëjëfe borom Touba ëskey borom Touba ciy borom Touba parce que